asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yu Jàngat TV tey ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Daaru Salaam Typ tey nag ku ne xam na ne kilifa gu mag moom moo fi bàyyi ko muy Baye Alaaji Serigne Diop nekkoon imam fii ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam Typ tey ji nag ñu di ko ñaanal waaye ñu jàkkaarloo ñoo xamante ni xam nañ leen bu baax a baax ñoo xam ne jaar nañ fii ci daaraam ndax ku ne xam ne sampoon na fi daara joo xam ne daara ju mag a mag la woon doon fi jàngal alxuraan doon fi yar doon fi bay doon fi def lépp ba tey nag mu bàyyi koo fi ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji nag kon dañuy jox rek ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Lo bu ko defee mu andi ñu ay kaddu yu témoins ci jëmm ji nga xam ne bàyyi ko na fi muy Baye Serigne Diop. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk jullit yi bokk taalibe yi gannaaw bu nu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di julli tey sëlmal ci sangub sangi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam di jaajëfalaat sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara di waxaat la sunu borom waxoon rek wa bashiri saabirina allazina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun sunu borom lam ñu digaloon wax yéen bi sallam nag na nga bégal ñi nga xam ne bu musiba mu mel ne musibam dee wàccee ci seen kaw dañuy wax ne ñun de ci yàlla lañ jógee te ci yàlla la ñuy delluwaat loolu mu mel ne dogal boobu moo wàcc ci kër gi wàcc ci sunu kilifa sunu sëriñ sunu wéeruwaay sunu lépp di alhaaji sëriñ Diop alhaaji sëriñ Diop di nit koo xam ne dañuy delluwaat rek barkeelu ci waxi Cheikh Mouhamadul Muntaqa jim doon wax ne sëriñ bu mag bi de bi nu ko gisee ba ni nu ko noppee gis ci boromam rek la nekkoon waaye may waxe ne alhaaji sëriñ Diop bi nu ko xamee ba ni nu ko noppee gis ci boromam rek la nekkoon mës a génn boromam dundam gépp da koo jeexal ci jaamu yàlla waaye liggéeyal sëriñ Touba ñaqam mu doon ko wett ngir sëñ Touba xam-xam jaraloon ko lu nekk mu doon ko dund di ko dundal yore daare alquran waaye lu jiitu daara ji mu jaar ci njabootuk sëriñ Massamba ci sëriñ Mahmoudan Jobbe di mbokkam di wëllëreem di léppam mu jaar ci moom ba nim ñëwee ci loxo Cheikh Mouhamadoul Bachir ba ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha mii sëriñ Basiru andi woon ko fii dëkkal ko fi mu nekk fi li gënal Serigne Touba te gënal sunu borom ci kaw suuf mooy jàng ak jàngale sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale kon Baye Serigne mën nañoo wax ne ñi gën ci nit ñi ci la bokkoon ndax da doon jàngoon na alquran ba xam ko waaye yëmul ci xam nga rek waaye mu doon jëfe la mu xam waaye yëmul ca loola mu doon ko jàngale doon koo xam si bu dewee ci wàllu juddu wet guñ ko laal day mat sëkk la mu doon koo xam ne si bu fekkoonte ne dañuy natt ni rekk ca fa mu bokk ci ab juddu kon loola day doy sëkk ci ak mbaax waaye sunu borom xoolul loola inna akramakum indallahi atqaakum ki gën ci nit ñi gën a tedd ci nit ñi mooy gën a ragal yàlla te Baye Serigne doonoon ko wax si ku tedd la woon ku sell la woon ku ragal yàlla la woon ku daa digle lu baax kuntum xayra ummati uxrijat linnaas ta'muru bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan daf ñoo wax ne yéen xeetu yéen bi yéenay gën ci nit ñi di digle lu baax tey tere lu bon Baye Serigne dafa nekkoon bokkoon ci ñi nga xam ne daanañ digle lu baax di tere lu bon di koo xam ne si lu baax rek ci la nekkoon moom lañ ko xame woon jàng alquran jàngale ko yar fonk bokk fonk kóllëre fonk sëriñ bi fonk alquran yar ci ay ñooñam nekkante alquran ak sunna Baye Serigne mësu koo génn looy wax ak moom na nga ko teg ci dëgg ndax ku muy waxal ci dëgg rek lay waxee yow kenn ñi mu wutoo toog ci kanam di wax ay caaxaan wala nga wax ay mbóosóor ku dëggu la woon ku dëggal la woon ku daa dund sëriñ bi la waaye ku daa dund boroomam la ci waxtu wu nekk mësu koo génn ci wet gu nekk kon daal Baye Serigne liñ ci xam bari na waaye jëruñu ciy guddal ndax sama waajur bu baax wa danaa wax ne baax moom mënta weesu baax daane wax ne bàmmeel day lu la fa mën a ak daf daa wax ne aka ju la mën a ak bàmmeel judul aka baax aka ju lay la jël rekk la fa Baye Serigne ne mën nañoo wax ne aka baaxoon aka bëggoon lu baax te tegoon ca tàngam te daa ko yare asalaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi samil alim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina wa maulana muhammadin alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara li ñu bokk yaakaar naa bu ngeen gisee mbooloo mi nga xam ne dañ fay teew ngir alaaji Serigne Diop di sunu maam waaye di sunu baay waaye di wóol la réew sunu baay Baye Serigne nag yaakaar naa li ci Serigne Cheikh Lo seere doy na sëkk waaye lu baax du doy
Baye Serigne nit la woon koo xam ne ku jaxasoo ak moom di nga xam ne jaxasoo nga ak nitu yàlla ndax lépp loo xam ne doon na ko jàngale du génn boroomam ku wattandiko woon li nga xam ne mooy bokkaale yàlla la waaye ku daan dunde sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ku ko daan dunde daan ko dundal li ñu nekk ay gone xam nañ ci lu baree bari nit la woon koo xam ne foo ko nuyoo dina la xamal sa bopp waaye dina la jàppaloo ci li nga xam ne mooy dëgg muy alxuraan démb rek am na menn mbokk muy seere nee na moom bi mu ko xamee nga xam ne booba barke bi demeegul noonu nee na bu masaan dem ci tool yi di jàpp machine ba waxtu julli yor jot day teg machine bi julli yor ba pare kon ku fonke noonu waxtu yor nga xam ne du farata waxu malaak waxtu yu juróomi jikkoom jooju mu amee woon nga xam ne sharia kese la taxoon na Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou doyloo woon ko dénkoon ko li nga xam ne mooy imam bi fii ci Darou Salam Typ gone yu baree bari Baye Serigne tey moo tax ñu fonk li nga xam ne mooy jàkk foo ko ne masaan jàkk sa xel du dem ci dara lu dul yàlla waaw nit ku dëgg la woon nit ku dëggu la woon waaye nit ku dëggal la woon waaw ñun nag ci ëttoom fi lañ dare alquranul karim sëñ Abdou Ñaan Silla mii moo ñu dalal ci ëttoom alquran ba muy dundal fii alquran booba dundal ko jafe na lool ñu ngi koy ñaanal yàlla suñ borom wépp yiw woo xam ne mas na koo jëf ci àdduna muy lu baax yàlla na ko yàlla defal ay leer njëggal yërmande ci bàmmeelam ak mboolem jullit yam fa fekk ñu ngi koy jaal ummatul islaami yëpp di ko jaal njabootam di leen ko jaal yéen ñi nga xam ne ci atoom ngeen yaroo ba am ngërëmam te loolu mat nañ ci seere ndax keroog bi mu leen di gërëm fii sunu kanam la waaw ñun nag wax dëgg yàlla amoon nañ ci moom cofeel lool te loolu li ko def mooy cofeel gu mu amoon ci sunu waajur waaw yaakaar naa ay ronxooñam bëriwut ñu ko mas a gis waaye keroog bi sama waajur làqoo ñu bëri gis nañ ko waaw ndax fu mu ko tolloon waaw jaxasoo woon naag moom ba dénkoon ko ci boppam lu baree bari dafa woon na ne moom mooy jiitu Baye Moustapha sama waajur moo tax dénkoon na ko lu baree bari waaye gis nga ni ko yàlla dogalee waaye wax dëgg yàlla ñim dénk ginnaawam tamit muy sëñ Massamba ñoom sëñ Modou Kara sëñ Mohamed doomam taxawu nañ taxawaay bi ci war yëpp waaw wax dëgg yàlla sonnoon nañ ci lool ñoom tamit ñi ngi leen ñaanal yàlla suñu borom fay leen aw yiw waaw ki ñu doon jëfal ku ko mérito la ku ko yayoo la ndax jëfal na lislaam la ëpp lool asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yiñ ci dolliwaat rek di wax ne mbooloo mi toog nii ni ko Serigne Moustapha mii waxee ñoom ñooy waa daara ji sëñ Abdou Ñaan mi bokk ci nga xam ne fi lañ nekk ba yore daara ji yore ko du ko jàngal ñu bari ci daara ji mboolem bokk yi yëpp ci waa daara ji lañ ñi fi jàng alquran mbooloo moomu nag dañoo am sax taxawaay bu rëy bu ñu am mooy dañoo jóg boole seeni xel ak seeni xalaat ak seeni jëmm ngir bëgg a liggéeyal Baye Serigne ci alquran te loolu ñu doon ko door ci ak nekkam ba tax tabaski gu jot ñetteelu fan wala ñeenteelu fan ba ñu dajee fii jokk ak bokk waaye feeñalaat fi kóllëre dundal fi kóllëre fàttalikuwaat fi nañ fi nekk woon ca daara ji ba ci loolu ñu am yéene dundalaat daara gi nam ko doon dundale ba tax na kàddu gi képp koo xam si seetaan nga vidéo bi ak foo ko mën a seetaane te mbirum alquran sunu borom dimbali la mu yitteel la daara jooji ñi nga xamal ñëpp luñ bëgg a taxawal luñ bëgg a dundal la te ku ne daara da nga wax ne laaj na ay moyens yu baree bari kon képp koo xam si liggéeyal lislaam ñor na la liggéeyal sëñ Tuubaa ci alquran ñor la waaye ci gàtt rek liggéeyal alquran ñor la ñi ngi la cay tàllal loxo boo gisee vidéo bi ñi ngi la ciy woo di sàkku nga jàppale ñu ci ndax liggéey la boo xam si am na fu muy mën a tàmbalee waaye boo xasee ba samp nag amatul fu muy yem kon la ca war lépp du ñakas tàmbali rek ñooña lay war waaye képp ko si da nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñi ngi lay tàllal loxo ca loola te di la ci woo muy sunu yéene daal mooy tabax fi daara joo xam ne si fu waay toll ci àdduna da nga yëg ne Baye Serigne alquran jëm doon dundal
sunu boroom fay na ko ci ba feeñal na fay gi fii ci àdduna wasalaamu aleykum wa rahmatullah